fogole ñom batu o foga ñafé ñafé o foga ñu foga lok xay koy inuy meké na saati finalel o mbulum yon fa enotel chor production tv ñalel muski andoy hejalan nuno internet ke na setana chor tv production yon fa laji sen no micro le xay ingare na saati fa mak saati ciusan saati adano serer o layno mbulum koy xano lay saati ciusan na layno mbulin to xon lay saati anone saati champion genu men o ref normal bro andi mina satifi umbulum o herefna gut usman andi na satifi umbulum nda herefna lekulay tam ref champion fa luna tanfe mbecce ko entre le grand champion et dadi agen satifi umbulum ndayit am ancien gouleur fa andone onel usman amaju lok andi na kassis ar champion fa mak na satifi kon o fogole mbulum xaye et ten ingaru mbaxtani ni andone ten champion defna men ndayitam mbugulati ciusan defna men mbugulati champion defna men itam kon joko ndjel ni ka andone cieleke faro bas champion fu mak o lengue ci kran na champion na satifi mbulum kon o fogole mbulum xaye ni joge kinar production tv ni ka andone def ciele musukete jalla mekin cieleke andone ten def kon o fogole internet ke encore batu ngaran jafla kas rek simna fop fo simna fo go jafé jafé of o fogole ano ten def mbilona tiaté ke jafé jafé fop xay koy inwe na saté fé ombulum nday tam batna lay ombulum rek olay a ciosan adino serer e yakaramé o hen jassnoti na koy o anderu nay tam e nana gonum wala bok imba sangante présentateur xani nga ki anone o ten def wax deug yalla jar jarum e kon nak yon fa tior production tv na saté fé ombulum xay e ñekten satisfaction ñekten bëkte fa mak e simino hé no ten def champion fa mak fi gëna saati mbulum mbir Ousmane Sarr yaakaara me im baskan votre présentateur e Ousmane Sarr amu jël na kassis e kassis clé Ousmane yo nga jëm yo nga jëm koro mak nam vio elage me simna nun gënma nun no émission nek no bisi daham content nam teno paax wa nan gi lo ak wala bo indita sen Ousmane Sarr amo djul ana kassis yakarame ndax otimo fi mbaganol otime sa o de la o simala no meke in la no o ne no mono o ñani fa pe sa refu bagadu waaw simala refu fa pe refu bagadu waaw Ousmane yakarame xey koy deti dam na satifu mbulum e so ndeg mbekte fa mak bo ikumas a d'abord nam ga tukeno tende fa karale ka no tior production tv ar ni cale ka no hejalan ni ciosan adno serer walu injom ne itam xeya contente en rek parce que nan mo suivre suivranu me helira video ke te dona fop vraiment contente en rek ande a xef ya ka avancer na njom vraiment fop nan serer fop nan anganen mom njom ne avancer ke game nga da dar rogo mudja nonu dembin bo melnu bung na bis kene ka sur afa maga dal inshallah ye ndig na mbekte fa makoy lamit mbirane yakarame andef Ousmane Ousmane tamagino Ousmane tamarine e afiyangan inshallah fa ingar koy na jar jar Ousmane mi teberna d'abord fukeno ten def e kete wara lay dañ Ousmane Sarr mek me Ousmane Sarr gen noyem gen mek mbulum min nana grimem bin mak ne de la sarene maga rimem waaw mek fitum de bandonges mek mafite mbapat boret poalour mbapat nagalona ver an fil am fum aneyo sa fe ay boy 76 60 bo 77 ken me mafren mbapat wa 79 koy etum jang poalour wa me jamono faga itam ndax satife ajik awa aduna mafre lo subaden men wala bok Ousmane ajik lamalam jom dal ne ki ano ten def walu wa o sahalen mom wa gamule laman malam ndam bin mak ne me bi ngoro ngari me na men ma fran djegge ba ye am gona inva de legi na alaji mbulum alaji sa waga sahle fu pa andan waaw e nokoy indi mendim rek som njom me e nga san bo mbo imbadin me imbadna waaw wa c'est ça njamono mbapat kaga nunen anina generation nunu anin ntoperdu generation ke njopritna jopra mam jaman ni jopra kuma hin salu suma hin nyoyo wer ni jopra jopra ni chomke wa na jamono faga itam ha drapo nu chopiru to lira ndef wala boga je kanu to fitina e sa kaga sa drapo lir je ga fulé press o ub lambre do rek ma frère bo te ngal ne fak dalu sip famle après sa xew la ngi no ke te ke wegu ñom ne maga ittu sogo ngar koy na drapo lira ke waaw
mais il faut que 76 ans, 75 ans, et tout le monde a été en train de se faire. Je suis en train de se faire. Wax dig yalla yaaga da mi fa pa go fekke rayonu gu yeen une mafred poids lourd koy pa go mom mom tan damte gam wax dig yalla mi fa du man poids lourd ke mafre ma fop mi vo ten yonu waaw vraiment comme ni ki anone aussi mafre ndax jotoga wala sutoga katelog wala bok mon papat ke nen rek nga togo rek mafre comme ki mafre mbassis mafre mbassis log poids lourd be demi finale oui dalle dem biya du malage den mbassis fa djilas oui dum mi fa malik ngeñen de tu demi finale malik ngeñen ma fa maret finale fa ngari mayo abissin ma frem aussi sum demi finale walour oui dum aussi mod djouf fet maga fin demi finale mod djouf fala te ma fa ma biss ndomna waaw yi andone koy reta kam ndiomne te xot lol ndiomne tam visé ndax djigama andone mek day wala djigama andone fafa maga mais visé o maten refu ma vrai grand combat bredo mais roga fi ma vrai dem grand combat mais ma vrai 3 deuxième combat ma vrai Dakar 2 combat deuxième combat ma vrai mbour combat leng mbour nak ma vrai mais combat que Dakar fop mi ma foudé et ba marié deuxième combat voilà combat ga ngay tam mi baga mi def na bondi ki wé ja waga wé ja den ah voilà ndaysan am mi ñam to bindé gem ka ga def waaw ko ha kam ni ka ga itam yetuna bo ñom né ak lool ndax jé ga la kaska andone xayé ara yon an fu ñom né wala ka andone sport ref té ñu fi ñom né wala bok yi was a was ñom né xut la kas aha ñom né tam bo wasi nak parce que quand bol un fois jido fane kam ñom ne ye wasu na ñom te nakuna jido fi wala fokata fokati ñom ne fa jido fi bon quand fokat un parce que jido me a commencé en 79 mais yere tout ma nak bo ande jido fane me teuf nda ak pat aten engagé am ten ma re tam bo équipe nationale ken ta un relancé ñom ne waaw mais jido fe dal ten mo jattu mo top waaw parce que je devais aussi revampter un champion du Sénégal, faire revampter deux, trois fois championnat d'Afrique. Wow. Kenta Oudal Ndiomne aussi, une matou nouas quoi. To ya ga Ndiomne maye nen ndirign. Voilà. Mais je devais revampter un Oudal, suivre un autre. Et te djek anone dal on ndirign yaftaga. Et comme ni kaga itam, yi andone wehna je devais. Ndax gor nga na sat fe. Et arrête ka anone formé oga wala bok c'était personnel ka anone waxotan no xof et to ngor ken def men est ce que formé oga me kam ngor ka sa def garanga damte gam ngor ke parce que garanga une semaine fié gum men garanga arrêté gam men ngor se me de entraîner ta mana et te gam damta den la la den quelques techniques waaw et tan dafé champion fi xatna meke ndiki fa champion arobasin et ndax itam kam ki anone mafré bo paré o fouda den wala bu ko mo fouda den xay en tant que un ancien lutteur ancien gouloir et o mof nga bo ngorke kamulang yi sitanone den nam gato fa khalat fum ko oyé wax deug yalla par rapport borke dem mafra den fa ko den bon tiom ke koy am anda am mate ndiek différence ndik tiom ka yaga fu tiom ke ndiki mbo guer ngorke ndiki mayu na den bon aja o sir ñoxena la ne fitinek fitinana da ino ta in ndiek asirine d'accord mais ka garé gu fa xam xamu waaw xolo hay xof garé xoy ke mi wagun kan maf kan dëtt waaw mais ndiki nak ndiom ke ndika may calcul may calcul to sin yena lang fitinana waaw kena ref mais ngor ke mbaga ciom nak mbaga ciom mais ciom ka yag koy fu weke mboké waaw ingar na ma ci xiji de café ndey tamul lay na jitu ka sivrine yakara mais wara jektine hay medaille fi combat ka anone wax deug yalla
Je suis champion du Sénégal. Au niveau international, j'étais deux fois championnat d'Afrique, médaille de bronze. J'étais jeu francophonie, Mago aussi, j'étais médaille de bronze. Je suis francophonie, première sortie, c'était en 86, championnat d'Afrique, Maroc. Deuxième, 89. 89 au Retam Abidjan, champion d'Afrique. Premier jeu francophonie Maroc encore. C'était en 89. Voilà. 89. J'étais médaillé de bronze en championnat d'Afrique à Abidjan. Je aussi j'étais médaillé de bronze. Comme il y a quelqu'un qui a donné un rôle à Ousmane Arfka, a donné Cassis. Cassis, qu'est-ce que c'est que tu as dit? Cassis Dal Sirnoyo. Sirno Mohamed Ali Cassis Kli, boxeur Faga. Maga Ngotun. Maga Dal Ngotun comme technicien du Koi. To Inuitam Brogafia, Imbag Anjom et technique Andik. Kagata Uyongoeta Ho in Cassis. To Cassis Likne Dumenko, Jaga Grand Espoir et Noena Baba Kanjai. To Netakata Mavregel. Hagare du Cassis 1, Ref Cassis 2. Anda koy plaque mi mo jundo sew wa anda ten anda njombum go der Ousmane Cassis yakarame koy ini bugu ngar mbaktonor na emission fe inje ko dayo mak yon fa cho production ni ke anotem chalen musuke xaref ke anokoy ten wegit ka no wallu fok ngen tan fo mek enone tere fi mbinde mbit na emission fe fike wel loxuna wallu basine tam fi anote def xarit ke d'abord bon wega bugu amo anu annoncer anam kan bugu wet mek sal jido ici à Sokone tam bu waxtan am fa mer dal mera lay xana dam tamten diki dal mi xoya ngor ke fop no andone bu garde office de dal pire que yo tout bu gam de ngar parce que a djega ka ref nant na judo andone mbi re sax ngan awate no barke lo to torop sax fa xana fa xnu tan pa pa ndax cho production ci ngani itam waga waske anote na fi numero telephone numero telephone 77 566 82 84. Gidma koy yal mbi netenef bago bago ayon ino miñam mom wax dekk me janguma poids lourd fop ten da mo fa na xam da ten fi ande ga xam fop wa dekk yona me bo ba ñun xotik ma poids lourd wa dekk gidna nu gidin fulma gidin kelvais gidin fulma fop dal vraiment contana na cior production da menu mbug na mbal droga fa dana nun maga mu mo bo ñu supporter le xox nun roga wagan ka dam te fi o barke na tu leer waaw jil lek rem na saata fe nga da te to men be ciom ke mbago commencer vraiment content na ma pa yeugue kono fagole internet ke im bakton ro koy ke no tenef emission ne xaye na champion fa mak fi tenef Ousmane Sarr Cassis gen saata fe o mbulum ñoko na ñala pa pa ñoka ñali tam internet fa pago ni ke no tenef ni ke no ti accu de in mi anu place imit na emission fe nda ñoka ñali tam herf na Thior Production TV ñu cale musko eno jallan ci san aduna serer o herf na mi ko rek opp nu Eladji Sène kon jaf la kas jam fa jam inshallah rabbi joko ñal allo ici a mbulum ce dimanche 26 mai 2002 à 21h05, c'est Thior qui vous présente la grande diva Khady Diouf et le grand amour major Djibi Ndiaye, Youssou Ndiaye et son groupe.